Sérieux? Il faut que madame Kamara. Ok. Ñoom demal. Ok. Yow lan la? dara. am nga loo nettali génneel nga dem nettali ji ko te xam ni sa yëf la. waaw mais fils. waaw gaañ. yow lan moo xew tey nga may entrer sa néegu sister bi. non sama caabi moo réer gaañ. sa caabi moo réer. moo réer. mais sa caabi suñu réeree nga changé cellule bi wala nga dajji bunt bi xam nga fii ku nekk mën nañu fekk te wóorul. mais tey loolu indaalee sax bàyyi lu wax George yow 1 2 3 nga may wax waxu xaalis te dafa mel ne xaalis nga ma toppee. mais xam nga rek booy dama siit. te bu ñu dalee nekk ba léegi mosuma am dara ci yow. maa ngi sedd waay. non damay siit nii yaa ma gën a noo. mooy baal yooyu. waa Zeyna Fall yow tax nga ñàkk jom yow lan laa la waxoon sama néeg bi kon yow cagal nga dangay entrer di sortir damaa bëgg boo ma teggan mu yem sa néeg. ah Zeyna. yow caga bu mag nga yow yaa imbécile Zeyna Zeyna yow laa xam kii kan la. sama rakk la. Zeyna man affaire yu ñàkk fayda yi bëgguma ko parce que man kër ministre laa dëkk ñàkkuma fu ma nekk wala fu ma dëkk waxoon naa la ko depuis lors nag sa affaire yi bu ma ko defatee. gis nga yow bu gan gi demee loolu man ak yow la. waaw maa ngi ñëw dem. gan gi dem na maa ngi nii. gis nga ni ma toll ak ni nga toll dama lay damm. essayé bu neexee nga dolli man faalewu ma la Zeyna Fall li jëntiwu ma la sax waaye génnal fii. tamit samay daale yow. génnal néeg bi. dama lay. Zeyna nga baal ma de ndax li xew démb laa xool lu mu nirool xaw ma ko en tant que doomi jullit di fanaanoo ku nekkul boroom këram ak li yàlla wax ci njaaloo lépp ak bàkkaar bi la ci mën a fekk ak li la ci mën a fekk lépp xanaa sax boo rusut kenn nga mën maa rus man mii sa ndey. yow damaa lijjanti li ngay def ak li nga dul def li ngay def lépp lijjantiwuma ci dara xam nga yow lan laa la jàppee pour man yow locataire nga ci kër gi te bu ma amul woon lu may rus dangay génn saal bi abal ma ndax li ci saal bi lépp maa ko moom. naam dëgg la sax dinaa bàyyi saal bi. nga génn saal bi nettali jil ma. jërëjëf. naka. waaw nice mooy. yow lan nga yendu fii. no xëy dara dara dem damay xool nii rek. naraan xëy dara waaye gis nga waaye patron moo Fadel sorani kam kasko yewonde wogmano quoi moom ko jëndal quoi sama patron Fadel. ok léegi naan te nga da ngay teg foor ni tout rek quoi. yaa ngi nice. ay min doo rek maa ngi nice. va ay sawa. loo may indil. non ma dana xëy dara de ndiw ma naada tous. nga ne. ndiw ma dara de. yow di nga ñëw si sista bu mel ni man gaañ te doo indi dara. tof voilà. 30 000. mi ciyaade woko haalis butegoo kalle boni woko haalis marchandise o won ɗo 20 000. haalis marchandise suñu boutique sama patron moo ko moom yëpp tous nga daan may patron. yow
yow doo yóbbu dara yow. baadu alhamdulillah wat sees defal ndànk rek sees wat sees rek baax na mujj Zeyna man day doom damaa ñëwoon ñu waxtaan ma lay laaj yow Zeyna lan laa la def ak lan laa la wax ba tax nga dëkke toroxal guddi ak bëccëg amoo ci kersa benn yoon moo yow Zeyna góor ñi nga jàpp di fat guddi ak bëccëg di dugal rek di génne pour lan la ci doomi jullit ju toll na yow. yow lan mooy sa problème laa bëgg nga xam lii sa problème ba ngay lijjanti ku may dugal ak ku may génne. Zeyna borom bitig bii séqu maa ngi moom lu jënd ak jaay ngay jël li mu yor. kon yow da ngay yërndu yow laay waxal bu ma xool da ngay yërndu. damaa xam ne kii nga xam ne dëkk ak dëkk la jóge ñëw di daan dooleem li mu am ak néew nga di ko jël foo ko teg. Nafi Mbaye. waaw. noo def. maa ngi sant Serigne Saliou. sant nga ko jërë sant. xam nga maa ngi yow ñoo bokk ndey ak baay. yaay sama caatum ndey. kii yéen a maase. ma bokk leen yor fii. ba nga fi jógee nag ba léegi amatuñu jàmm amatuñu salaam lu ko neex lay def lu ko neex lay wax. Kanzé. waaw léegi nag mi ngi nii yaa ngi nii xëy na ndax boo waxee moom dana la dégg. mais lan lay def. dugal ay góor ak a génn. fat ay góor ci biir kër gi sama bëta ma may. Zé. nga ne. fat ay góor guddi ak bëccëg sama bëta ma may. kër gi. waaw kër gi jaamukaay yàlla bi. déggoo ma de sama bët ma may. what the fuck. xëy na nag ndax yow boo waxee dana la dégg. putain. Zé. li grande sœur wax loo ci am. yow bàyyil ma këpp sa mi muy wax. qu'est-ce que ça veut dire këpp sa. maadara bi dafa bëri wax ki li muy wax moo bari. Zé yow da nga réew de. yee da nga réew. yow kii sa ndey la du sa moroom comme ni mu ko waxee tout à l'heure maa moom ñoo bokk ndey ak baay mais man ak yow ñoo juddoondoo bañ na ko ba sama yaay bu daan génn moom la may jox pour mu nampal ma kii du mag ndey la et na njëkk tey na mujj tey man ma toogati ba toog ngay wax di ko jàll baat sinon man ak yow ci gàlle bi day metti déggoo ma de damay saf ku jógee njaago baar ni naan ay këpp sa beeg yu kenn xamul sa waxu langage bandi mooy yan. wax nga ma fu ma miin. mais Zeyna tu te fous de moi wala lan la yow kan nga kaay ma xamal la leen xam nga da ngay jël soog a màndi man damay ànd ak sama conscience tranquille def tat jàkkaarloog yow te loo baax ma ngeer ñun ñëpp ginnaaw raay lañ juddoo xamante nañu dama bëgg nga ne tat ci réglé kër gii du xolal du fa nga ne woon yow la la maag yow ñoo tolloo doole bu ko jaayantee kii kaay ñu maye ko. yaa ngi doog a ñëw toogal calme ñu nekk ci jàmm ok gënul. dañ nekk jàmm xam nga jàmm ji la lay doon nga may sama grande sœur jàmm parce que Zé ni ma la gisee nii soppeeku ko de kii sa ndey la soo ko suturaalul amoo loo ko jox ngay fat ay góor yu ñàkk classe yooyu nga xam ni xale yi 17 ans yi sax defatuñ nga dugg sa 30 ans di def li yow yaay manquant pertelement bu bon bi jënd nga glace. waaw noonu la demee. raay jub boo bëggee jàmmam may ko jàmm. ok. këlam mu lay maas taw feex ngay am de.
tous ragaluñ loolu. soxna man de ni ngeen di dundee ak Zeyna mi metti na ma de jaaxal na ma yow war ngaa mën a baax sa yaay baax Zeyna ñëw rek jàttu ko metti na torop. billaay Anita fi ma fekk ma toog nii xawma kañ laa gëj a génn mënatumaa génn dem fenn ndax gàcce fu ma génn ñii naan ma sa mag ji caga la ñii naan ma day ànd ak ay bandi ñii naan ma day jaay boppam man gàcce gi ma am man ak sama yaay xawma fan laa koy waxee man Zeyna doomu jullit bu mel ni moom xawma lan moo ko jaral lii ci àddina. metti na mais te ngeen cee jéem a def ñaan def leen ci ñaan peut-être tayu ko gaw ma ne moo ko tay. mën naa nekk de parce que nit ñi aussi dañoo soxor dañuy gis doomu jàmbur xamuñu lu ko ndeyam juree ñu yàq ko mais xam naa ne dinaa ci waxtaan ak sama yaay ñu trouver ci solution parce que lii moom du continuer. non dina changer waaw def leen ci ñaan yàlla baax na. yàlla baax na. gis nga nag man dama doon tëdd ba guddi yaa ngi de may génn sama réew lépp dem Makka la siyaare ji bayti laay Makkatal Mukarram ndeke yàlla yoo yaay damay génn sama kër tase Kaaba gi waaye ndeke yàlla yoo Makka ngi nii yegsi nga. déggoo li ma la kuy waaja dem Makka génn sa bun kër tase Kaaba ga tu es noir il est noir Kaaba ga noir nga teg sa ñuul kuk ba mel ne Kaaba ga tout dans la kër c'est glacé comme dans le frigo mais yow yaa ma gën a neex. moo tax ba ma dajee ak yow dana dox si ma sama gàlle mais yow lan nga yor foofu sax. indi naa alal ju bari xaalis ju bari laa la indil ma ñàkk sama ndey. indi ma xool. ma indi xaalis. wax ma xool. léegi man bu ma la ko joxee man nan laa fi mën a jële yow nga fekk ma sama gàlle fii dara xaju fi. kon de alal bi xaju fi it de ndax sa piyool la. nañ ko tegaat kon ba beneen. loolu xoolal indi xaalis bi rek loolu dama koy tëgg feneen. dégg la gis nga yow booy xool jamaan waa boo koy xool da nga yóbbaale. man gis nga j'aime tout dans la kër sa glace comme dans le frigo man maa la bokk. ñaar téeméer ak ñeent fukk yaa ngi dégg si njaayam soccu gu métti laa ne. li jot na sa njëgu tabax xaaral ma jël ko rek gëlëm ko. versement bi nga xamante ne bénéfice bi mercredi jeudi vendredi ak samedi dimanche moom duma ko liggéey bénéfice bi nekk nii xam nga man damay jaay soccu laay jaay bu mag damay jaay soccu Dakar soccu sump soccu net ak soccu mbir moom yaa ngi dégg xeetu soccu bu la jaaxal rek dama koy jaay. léegi mbir mi léegi kañ fan la ñuy dajewaat. le 33 mars. loolu moom mooy ban bis ban ba kañati la sax. xanaa xamoo bu at bu bees bi ñuy dugg nii kii mois yi day gën a yokku. day gën a yokku. waaw ñun ñu jàng rek ñoo koy xam. weer bi daal jóge na si 30 ba yegg si 33. oh. ay bu yeggee la 25 dégg nga astafurlah la 35 loolu dina neex de man yaay sama coppati man yow j'aime dans cœur. dëgg la wax dëgg yàlla nga def jongo ma def poti diriyanke def say xotteeku waaye lii nag yàq la de lii yàq la jël jiin rek di topp sa lañ set di dag rek. di dagguñu ko li mooy boyfriend. friend. waaw maay fereng.
salaamaaleykum soxna si naka mu. ça va. moom la de. ba yow fii mooy gaale caga ya. waaye yow. yow yabaate woo. yow fekk magum jëmm tëgg nga naan fii la cagay dëkk. Zeyna caga fii la dëkk laa wala. yow sama kanam yow da nga cee gis ñàkk fayda yow ban bay mën a taxaw man jàkkaarloog man naa ma Zeyna caga fii la dëkk waxuma lool sax yow toogal. garaaw club baay coow jugul. yow ñaataat nga am. man kii la am 18 ans. 18 ans. yow sa ndey yaakaar ci yow sa baay yaakaar ci yow nga war a defar sa avenir amoo lenn looy def nga naan yow da ngay wër ay caga yow xale nga demoo ko fenn gis nga jigéen da lay tardeel kase te ma wax la leen. gis nga Zeyna Fall. bandi na bépp bandi mais du caga. yow xanaa amoo mag bu jigéen wala rakk bu jigéen te gis nga su ma amul woon lu may seet dinaa woo ñoo xam ne dinañ la dóor ba booy ñibbi dañ lay diri. non garaaw cool maa ngi jégalu quoi xamee ma ko woon nii maa ngi jégalu bu baax maa ngi ñëw dem. waaw baax benn programme. këram mu lay mas. Nafi. ça va. yeewu nga. yow booy dugg ci néeg doo fëgg. xel ci génn mais yaa ngi ci jàmm. bu ma gisati lii de lii moom c'est pas di bonne manière lu baax. booy tàmm da ngay tàmm habitude bu baax. maa ngi jégalu. waaw ñoo far yeewu naa ba naan café ba pare wallaay man kay fi mu ne ndox laa soxla dama tàyyi la jóg. ndox. waaw. ba xaar ma xel la. dama ko marché. déedéet. Nafi soxla woon naa la. gis nga Nafi gis nga Zeyna Fall boo teel te jël fitam wii fi mu jëmee ñun ndox amu fa. parce que démb benn xale bu góor fii la ñëw naan kër caga yi lay laaj. ne fan mooy kër caga yi fii. fii ma bàyyi ko ba mu pare ma xas ko ba mu ràpp gaañ bi insisté. ne ma man fii kii may laajte fii la dëkk. ok léegi moom Zeyna Fall lay seet ba tax fii mooy kër caga yi. Zeyna Fall buy nekk caga du nekk caga boppam mais da ci boole waale ñëpp. waaw parce que Zeyna moo ko wane. Zeyna léegi li muy def làqatootu ci mindeef buy dox ci kaw suuf sama yaay mi ci doon sóoraale sax sóoraalate ko ba sama yaay waxee mu wax ba wër ko saal beeg kër geeg foofu xalaat rek Zeyna Fall rusatu fi kenn looloo tax ma ne. comme yow am na fu mu la teg te ragal na la moo tax ma ne xaaral ma ñëw wax la lii balaa may dem marché. mais soxna bul jaaxle de te bul inquiété wu. Zeyna maa ko mën maa ko ëpp doole maa ko gën a sañ maa ko gën a capable maa ko gën a ñeme lu xotteeku duma ko may dara ci biir kër gi dafay fatay góor lépp yëg naa ko ana wax na ma ko. day tox ci biir kër gi. lépp yëg naa ko ana wax na ma ko mais kaay ma xamal la leen mbubb moom mu sol moom Zeyna moom laay àbb ci mbubbam moom mu sol ko fekk si ko ci maninam mu sukk jébbalu Zeyna mooy kiy baax te wallaahi bis bu ma tegee sama bët ci lu bon ci kër gi Zeyna Fall di ko def noo gëm naa ne keroog laay dem yeewoo ji jeel dégg naa heure bu ko neex lay fat góor ci biir kër gi. heure bu ko neex léegi nag néegam sax moom doyatu ko ci saal beeg sama néeg ak bàyyiwul fenn te sama yaay lu mu ko wax mu xas ko wala mu saaga ko comme man nag mënuma ci dara moo tax ma ne tey noo mën a def balaa may dem marché naa ñëw wax la lii nga wax ak moom. ki mu ci gën a faale nag ana expliqué na ma ko xaw ma Cisco. xaw ma Nisco xaw ma Pasako. nee nañ 4e kër la dëkk fii Cisco laajte naa ba ma ay information ci moom. moom laa bëgg nga jàdd kër ga ne ko wuyul Zeyna mi ngi néegam. dégg nga. dégg naa la comme Zeyna nekk fi moom bu ñëwee dina ma fekk fii man na fi mbay. dina dégg njaajaan njaay ak Afrique.
ah dina ci baax de. bul comme moom nee na kenn mënulu ko dara. bul jaaxle ubbil sama pochette nga jëlaale foofu 5000. dolli nga mën a jënd jën yu baax ñu mën a togg ceeb bu doy. amul problème. fii moom dootu fat dóor parce que maa ngi moom ñooy bokk nii. Zeyna rek. boy. waa mais loolu def gaal bi yow. sama gàlle sœur la de sama grande sœur moo fi moom. non bàyyi. kon yow yaay raawoon Zeyna Fall. Zeyna Fall maa ngi yaay ma bokkoon ndey ak baay. mais looy teg nii. mais booy El Hadj déconné nga de et puis yow lan moo tax nga tudd El Hadj ñëw fii di joxe Cisco. waaw mais tamit xam nga rek nu mu demee la temps bi ngeen gars yi dañu mën a. waaw gars yi dañu mën a lan. mënoo di dund bu set. kon yow génn goo ci. man dama yaakaar ni bi ñu jógee Grand Dakar yow pare nga ci loolu. wala booy yi ngay def ni taxawul. non dëggantaan nag. man ak yow xamante nañu. may ma tuuti rek ma ñëw. yow war ngay dugg ci gàlle bi di fi fanaan. ak sama propre sœur. takkoo ko. di yeewu di romb yaayam sans gêne. booy mbaat lu Baye Fall yi dund sa rakk yi nga nar a ñëw dund ko yaay Fall yi. parce que tëf nañ sa ñetti rakk non may ma tuuti rek fii ma ñëw. man ak yow on se connaît. dóor nañ sa ñetti rakk. ñoom ñetti ñëpp ëmbaloo nga ne aywa na nga dem fayeeku ci doomu jàmbur yi. mais yeneen woomee ni lan lañ la def. come on man. booy. waaw oui ma. gis nga dama waajoon. boobu ba léegi bi ma yónnee soxna ba léegi maa la pièce. dama naroon boo ñëwee karaj néeg bi ma détaché la. bàyyi loolu nag. mais à la fin bi nga ñëwee muy yow. xam nga ma dawal yërmande. waaw bàyyi li mu sedd yow xam nga ma xamoon ne booy bi sa ci sa la yow yaa gën a xam ni gars yi du demee nii maître yow on se connaît xam naa lu baax yow tam nag du ma saltel sa job du ma saltel fépp foo mën a nekk mais maay booy moom yow na sa xel daal nga fu mu jaarate du ma fa sax taxawaalu. oui ma yor naa la karaté 1 an nga daw. dafa taroon nag yow kan moo attan sa rythme nga. te ba jusqu'à présent nii nag maa ngi ci. léegi la gën a métti. xam naa loolu. du ma bàyyi du ma daw mais boo bëggee suñu gars yi noo continuer xola jàppale ma ci combat bi parce que booy bii nii yaayam dafa sonn ci moom papam teel a décédé. mu daj ci moom lu ne. looy teg nii. suñu famille amul ku mel nii mais la moo tax booy bi war a mel nii ñun mooy suñu problème léegi jàppale ma ci combat fu mu la woowatee xool raccroché ko foo dajeeg moom ci mbedd mi noq ko jàppale ma ci combat bi. sinon après combat lay doon mën a jël. non yow non déedéet loolu moom ñaanu ma ko yàlla moom combat ak yow moom lépp ma ko gënal jeex na yow melal ni mat na quoi fu mu jaar du ma fa jaar te bu ma gisee ci leneen naa ko wàññi. léegi da ngay toog fi mu fekk la fi. waaw. pour mu mën a xam ne man ak yow xamante ne. waaw kon dee na. ok yow loo bëgg yàlla nay jaam. non booy bi dem na togg ci ceebu jën. Zeyna tey nag dama ñëwoon ñu waxtaan entre petite sœur ak grande sœur ndax maa ak soxna sa rakk primaire la woon ba terminal te dara mosu fi ñaaw moo tax ma jàpp ne kër gi dama ci bokk ndax Zeyna avant ngaa ñëw sa yaay ak sa sœur dañ ne woon ci jàmm mais Zeyna ba nga ñëwee ba tey dangaa changé seen vie Zeyna tux mi yaa ngi ci Zeyna bàyyoon na rawatina nag di fanaanu ay góor yoo xam ne duñ sa borom kër Zeyna nag maa ngi jéggalu ci kàddu gi mais vraiment danga war a changer il est temps waaw. yow lan nga. man mankaañ la. mankaañ nga man olof la man ak yow lan lañ bokk yow. koñ bi moom sa fen yi ñuy wax sa duul yi sa naafekk bi nga naafekk sa tànk bi juróom-ñaari koñ yëpp wër na ko
man li may def sama biir kër laa toog di ko def sama vie yoonu xale nekku ci gis nga boo ma lijjantee dinaa la dóor ba pan sa kaw ok yaa ngi may dégg Zeyna lu waay rendi sa loxo lay naaj. naa fekk bay bëgg a dee soxna lépp soxna la waaye mun lay xaar ba mu ñëw fii dina ma wax lu leer damaate bay bëgg a dee. yow lan la sànq ba tey maa ngi dégg nga naan ma soxna lan la lan mooy sa problème. sa xarit boobu Anita mu ne moom dafa osé ñëw fekk ma fi ma toog muy lijjanti sama vie te yow yaa ko yabal ci man. yow man dama am sa jot yow boo seetloo diggante temps yi yëpp dangaa mel ni yow dëkkoo ci kër gi parce que compté wu ma la man lenn rek laay jooy mooy bokk gi ma bokk ak yow. gis nga su ma mënoon a jënd eau de javel ak asib raxas ko ba mu set dama koy raxas ndax yow mérito ma bokk ak yow yow caga nga bu démb doon tey du ma bokk ak yow yow ngay caga bandi jaaykatu dorog maa ne bandi nga Zeynaaf. yow sama bandi tey la lay leer gis nga yow tey paaka nga génne di keroog mbéjoon nga mu neex tey nga génnee paaka acca na ko dal yow de sa paaka bis bu ma dalee di nga xam ne doo bandi gis nga bandi du lu ñuy téye nii di ko jëfe bandi ci bopp lay nekk maa la gën a bandi maa la gën a wëyu di da ngay dof-doflu sa paaka na dal. li ngay rakk moo ma jaaxal mais kon kenn dootu la wax ak say wax yow. kon wéroo ay jàllal na de. danga dox sax waaw moo nam Chris naka la yaa ngi doxal mais yaa ngi nice nii tey rob nga laal de gis nga xam ne yow boo waree ñëw lu ne laay def. waaw oui ma en parlant de ça yow nu mu mujjee ak mère bi keroog waxu mère bi moom tegal ma ko fee mère bi géré naa ko en ma manière. lan mooy loolu oui ma sa gàlle ak nu mu munti mel yaa ngi comprendre am na loo xam ne waru la quoi mën nga kéem li ngay kéem te ñoom duñu si xanaa na mooma. mais mën naa la moo tax ma def teew nii laa ilaaha illallaah waa Zeyna Fall léegi yow cagatu sa biir néeg doyu la léegi saa bi moo la dese. oui ma maa ngi dugg yow après fekk ma gàlle waaw après dañ gérer loolu. yow Zeyna Fall yow xam nga sa gis nga booy cagatu ma nga ko yemale sa biir néeg waaye kantaa saal bi sama yaay di julli bëggatuma fee fekk mbindeef. soxna saal bi meuble yi fi nekk yëpp sama xaalis la jar bu ma neexee saw taxaw saw yaa ngi may dégg ku may dugal ak ku may génne sa yoo nekku si. mag mu rus nii rek la mën a waxee. maa ne caga nga laa wax man ngay mbéj Zeyna Fall. gisagoo dara sax yabaate bay bëgg a dee. Kom. Nafi. Zé. Ana bonjour. Fii soir dama génnoon ma demoon ginnaaw raay. seeti woon na ñoom Duusu. ñoom Adja Koura. Awa Pikine Ama Baldé. ñoom Sokk Doof. te gis naa gaa yëpp. ana Daba Cissé ba gis nga ko. Daba Cissé ma nga fay bari wax Daba Cissé dafa lakkale de. mais yow ana yaa ana sama grande sœur. man de gisuma kenn maa ngi nii kóol man. lu tax. ah waa gàll bi mooy loolu. baal yooyu nag del naa misoog waa gàll bi. ah bokkuñu vision nii. ngay déconné de man de booy xam nga lu ma daal. boobu buy métti fan yi scénario yi may bind ko tigi faire journaliste bi ma nekk dina ma ray rek sonn naa de.
maa yor du ma nelaw ba bër set. waaye maa yor loo xam ne nii. garab la. yow li nga nekkee nii journaliste di bind affaire yeeg yooyu noonu sa bopp bi di fees. waaw. garab bu baax laa yor. may wax rek. barke yaay yow xoolal loo mës a nelaw tey moom boo laalee ñaar rek loo mës a nelaw. ay comprimé la wala la. yow xoolal xaaral rek ma làqati ko fii rek yow. koy jëlee comprimé. wax comprimé mbedd yi bu ma ko jox de ma lay wax rek. gis nga booy. léegi ak leneen sa bopp yëpp. gis nga bu amee ñaari tiir yu baax loo mës a nelaw. tey lay yokk. benn nii mu ko tuxee fi naa lii boo ci gën calmant original bàyyi nii. mais dafa naturel nii de ah. dafa naturel. yow xoolal ngay taal. non il ma taal kii la tuxal la. mais non mais booy bi affaire ngaaka yi mooy lan non li nga nekk sërul maada rek moo tax mais kon leneen la ñuy wax. bàyyi mu sedd. koy jaay bànn. booy xool am naa lu may nday ruus dégg nga li ma la wax. maa ak yow ñoo bokk génération. natt nga sa doole. natt naa sama doole. xam nga ni foo ma doole. yow nga mandi ba sa yaram bi yàqu nii. taxawal nii taxawal. noota booy. li ma la wax. yow yaa moom nday nii. toogal. yow lan la. bandi nga bëgg a doon. maa la mën maa la ëpp doole. maa la dàq gangster damay mu kat yow kër kan nga fi gis mu nekk bandi kan. waa ana mbay yow sa wote gu rëy gi nga may woo boobu ba tey lan la aji mbay njëwal aji mbay njëwal aji mbay njëwal. aji nu may def ba duma la woo jaaxle aji xanaa jaaxle rek Zeyna Fall ba mu ñibbisee ba léegi dox naan fat góor ñi. yow ban Zeyna ngay waxal. Zeyna sa taaw. Zeyna ma nekkoon kër Paate. Zeyna daal di la fi nekk jaaykati socc yeeg borom puus puus yeeg borom bitig yeeg ku ne Zeyna di la dugal di la génne Paate nag yarut dafa yàq. bërki démb xaw ma sax fan yee te ginnaaw la ko na fi mbay jàpp dóor ba muy bëgg a dee ndax da koo fekk mu toog fii di dox wëlbati ko di jooy moom na fi mbay ci moom xam ko xol bi daa rafet. na fi dóoru ko su ma fi fekkoon dama koy rey. Zeyna daal a ngi nii moo ne man de kenn yabu ma ba ma war a mën a génn ci koñ bii di làqatoo ko nëbbatu kenn nawlootu ma ndax Zeyna. Ayda Mbay mi ma bokkal kenn yabu ko Fat Ndooy Mbay noonu Ana Mbay mi ci Yoof gi noonu muy Ana mu ma xam nga ko Ndey Màggat ma nga Italie ñépp ci fullaak fayda la ñuy dox moonte man day Mbay Musa Jama Kumba Seen bañ joli Fatim Birama Ndate yàlla borom ñetti Birama yi kenn mësuma yëpp déedéet kenn mësta yëpp sama bàyyi Badara Mbay ka ba àddina ñëpp ko xam te du ci Zeyna mi lay jóge Zeyna du yàq askanu ngéwél de man de xawma Zeyna ko mu nduru ndax xam naa ñun de bu dee suñu ndey ji ñu jur mbay ma jaaga may sa joor mi ci yàlla mi ci gaawaan góor sax yabu ko waxatuma laa jigéen. waaw gis nga de fi mu toll nii néewut ci kër gi. waaye damaa bëgg nga dalal sa xel soo njabootee di nga gis lu ne di nga dégg lu ne Zeyna nag duñu jaaxal ndax barki Dembo Njaay dong la fi juddu te su ma ne laa man dinaa jóg ci Zeyna ci zaahir ak ci baatin yow war nga koo gëm. baye boo def de loo ca man rek baye boo def ko ci. kon baax na. Aji yow kañ nga fi ñëw. ñëw naa fi léegi. man maa ngi woon sangu mu génn rek fekk la fi nga toog tiital ma
Ana nag wax na ma lépp. yow na fi mbay kañ nga xewal jikko yi kañ nga xewal ne fi di xeexe ko xuloo nga nekk fi ak Zeyna ngeen ne ci kër gi di mel ne xaj ak muus ba ñëpp di ko wax loolu kañ la dal. Zeyna Fall nga xamul yow xamoo Zeyna lan ak lan la nekkee fii ci kër gi Aji Mbay Zeyna fattañu ni comme ay létt yu dang mayul kenn jàmm man munoon ne dund ay business fii bu suba billaay duma ko lijjanti mais man maa ngi dem liggéey ba ñëw ne ko instant bi dama sonn suñu affaire journaliste yi affaire yooyu noonu sama bopp bi day metti mu ne xaaral ma may la garab ma defee garab la may Zeyna génne ay cigarette loolu tax ma dóor ko man munoon ne dund ay business am fii bu suba duma ko lijjanti mais pour lan mu may jox cigarette. su ma fi fekkoon dama koy rey ndax Zeyna nii mu jubtee nii pour yàq suñu askan bi la. Badara Mbaye Kaba héritage bi mu fi bàyyi kenn du ko tilimal. déedéet du ma nangu Zeyna di ko tilimal. tuuti na ci sax. amul jom doom buur géwél bu toll ni moom goli bu toll ni moom Zeyna ñàkk jom ba nga ne ma lii lu mu doon gis nga keroog naa tuuti ma xeex ci mbedd mi dama romb waaja nag la mu indi Aji Mbay yàlla na la naa ma waaye mais fii yow la nga Zeyna ngay gaayen ma taxaw na zëmm ne këj ne ko ci lan ah non coo jibul dama la doon laaj ma ñëw mu naa ma non sama mbokk yi la pour lan moom la tax a soppi sa jikko nee naa ne man la may ligganteeg Zeyna duma ko bàyyi fii mu nekk ci kër gi bëgg rey Ana duma ko nangu. dina ko rey de ndax chaque 2 jours léegi Ana jàmbat tension chaque 2 jours Ana Mbay jàmbat tension pour lan Zeyna Fall fattuñu rek ne la tuy dang waaye nag yow bu mu la tax a soppi sa jikko ndax man mbirum Zeyna moom doyuma sax galaxndiku. yaa naa li jënti de. boo naree nekk fii ci kër gi nag te doo fi nekk ak jàmm ñëwal ñu dem kër ga. kër ga moom du ma fa dem. Zeyna moom mënumaa rëcc moom ci dëkk bi ñu ne. kër ga moom su ma fa demee mu rey Ana fii laay toog. ñaari yoon a ngi nag may ñëw ci kër gi duma ko fekk yàqamtiwuma ko nag. waa Zeyna yow lii lan la yow mag sa yaay ñoo bokk ndey ak baay ñu jël la jox la sa nijaay paate nga ñibbi si di tux di naan jël góor ñi di fat di génn. kon yow ak sama yaay yéen a bokk ndey ak baay dama lay laaj ndax sama yaay man am na ay mbokk kon yow sama sóoru yaay nga. depuis sama papa gaañoo ba tey seen saaku ceeb dafa mës a daagu ci kër gi wala seen diwlin musuma jël appel muy yow boo amee conseiller booy def nga téye ko. gis nga yow man dama du sa morom gis nga boo ma tontoo dama lay ñuus ba nga day yaa ngi may dégg te dara duma ci fekk bordel bu bon bi nga doon caga bi nga doon. xamul lu ma jaaxal li nga nekk sœur mère bi rek waaye kon di nga xam ne sama song baaxul ci ay yeelu mag. yéen ñaar ñi yéen a ma tax a jóg yow na fi naa kañ lañ la xamee ay xuloo ak ay xeex loolu du sa yëf kenn xameewu la ko ngay nekk ci kër gi di rayante mel ni ay xaj ak muus ah ba tataa Ana tëdd nee daanu loolu war na leen. gis nga Nabouja comme ni nga ko waxee rek man na fi may kenn xamuma ci xuloo wala xeexu la werante dafa fekk ni Zeyna moo doon koo xam ni picc la mënoo koo tàgg ba du tawte parce que ay laafam la yor di fërëri rek dama ko jéem a suturaal ba sonn dama ko jéem a maintenir ba sonn dama ko jéem a maintien ba sonn may ma tuuti rek ma expliquer danga laaj danga xaama wax la tax ma sonn ko dóor ko dafa nekk ci biir gaale bi grande sœur bi mayu ko jàmm mayul soxna jàmm xam nga mayul kenn jàmm Zé lu ko neex lay def kii war na indi cigarette toog ci salle bi naan day dox. loolu du yoon. fan la ko teg. du yoon mais boo meree del contrôlé wu parce que yaay mag. Zeyna yow laay waxal dama bëgg nga déglu ma yow Zeyna mënoo nekk nit nga changé indil Zeyna yóbbul Zeyna ah
gis nga nit mën na doon nandite te du def bii mën nga doon nandite te doo def bii ci bu leer yaa ngi dégg nandite ci bopp lay nekk kii du nandite yaa ngi dégg la dama bëgg nga changer nga régler ama rek faal kii ñoo juddandoo ci gàlle bi yorondoo mais yow amara yi mu fi bëgg a teg nii du noonu quoi kan mooy faal ay yaay booy bi boobu kii boo ko toppee danga koy rey kii ma gis nii kii bàyyeeguma ko kii Nabouza bàyyeeguma ko gars yi lañ man dootuma la waay yow bi nga nee ma sëkk dafa bëri doole kii kañ merci rek kii amul jom de ma sànni fële may xolal dama yéegoon mais xolal dama mujjee waaj waaw dina tax nga régler kon kii dina régler kon tranquille léegi tranquille kon këlam mu lay maas jox leen ma carte yi man ma kii leen damay dem ñaata 2 waaw tey da ko am 10-0 nga yóbbaale kon baax na yow doo naan sax yow lan laa la waxoon yow. aya boobu tey ma lay xaar pour nga yónnee money bi jox la ma money. lan mooy loolu ana xaalis bi. jënteeguma ko. lan mooy loolu doo bàyyi fen te waxoo money yaa ngi dem ci boutique yi bi xaw ma lan jël fa money. lan mooy lijjanti woo ko laa la wax. yow bàyyi kii yow lim nekk jigéen a tax nga di ko dóor mais bu doon góor la doo ko dóor. luy sa yoon yow na ma rey. bu lay rey de du la reyee ci biir kër gi ndax yow ku ñàkk jom nga. deret nag moo ma sonal moo tax ma ciy intervenir waaye bu du woon loolu dama koy bàyyi mu rey la ndax yow dara safu la kii nga xam ni guddig bëccëg yaa ngi koy fanaanoo. yow laay waxal bul dof maa ngi dugg gàlle na nga fexe ba nanga ma yónnee money est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax gis nga boo ma yónneewul money fu ñu daje man ak yow du baax si mbele la mooy sa yoon yow. dangaa ñàkk jom lu la waay def laa. Ibrahima gaañ. Zé. ci loo nekk gaañ. waaye ça va maa ngi nii rek. waaye gëj naa la gis. soxna mënu ma wax ne ñëw nga sax. waaw dëgg la. ba sonnoo rek. non. mais booy yow booy saf nga de. naka yow booy soxna yéen a ngi ci kon. waaw maa moom ñu ngi nekk ba léegi. te moom laa bëgg def soxna sax incha allah. booy xanaa gisoo ma nu ma safee ni neex ngay xool booyu mboco mboco yi booy bu xaayee ñor na de jege sil boobu. laa ilaha illallah Zeyna yow plafonné nga nag. yow këlamtingoo nga booy yi ci koñ bi yëpp yow doyetu la nga ne yow sama bosa la dese. fii nag laa lay lekkee yow doo bandi dangay dof la. mais kii dama ko doon tegal gaayin pour mu gën la téye nga naa ma lan. dangay fen laa la wax. soxna dëgg la wax. yawee kii xam naa ko bu baax a baax man ak moom ñoo bokk ndey ak baay caga la bandi la tokkatu yàmbaa nga doo dof. jugal. dinañ déggante gaayin. yow koy woo. gis nga soo dof loo bu ma gis sa numéro ci téléphone Ibrahima dama lay lekk. yow nee nga da ngay jaay bandi ak caga kii di nga ko fi teg caga bi nga doon. booy bi gaañ mënu wax ba duma ko toogee fii. man maa leen woolu woon ak soxna ngir ñu amal ak waxtaan ndax waxtaan naa ak Zeyna li tax muy tox lu tax muy naan li tax bépp ñaawteef mu di ko def ñun ñépp bàkkaaru nañ ci Zeyna xas nañ ko saaga nañ ko wax nañ ko lu nekk waaye loolu lépp Zeyna dafa am lu ko waral li ma gën a rëccu nag mooy dóor yi ma ko dóor ci kër gi bokk na ci li ma gën a metti
parce que ñun ñëpp ñoo ngi doon nager ci erreur loolu noonu lépp nag daa am lu ko waral te nettali ci gémmiñu borom la dàqee Zeyna ngi ni toog Zeyna tey du bu si jooy si gir nga jàkkaarloo ak sa yaay nga wax ak moom li nekk ci sa biir xol. yaay mbaal ma àq li ma doon def lépp du sama sago bi ma amee 10 ans nga ma jox sa rakk mu may violé say bu ma la woowee ne la yaay kañ laa lay gis pour wax la lii mu may def nga ne ma toogal say yax laa leen laaj yaay sama tux bi ak sama naan bi ma nekkee di dugal góor di génne góor ñi yaay loolu kese la woon pour teg la lu la metti pour wan la ni man yaay amee nga ma àq waaye naxate dama juum loolu du sama waru gar waaye maa ngi sant na fi mbay mii nga xam ni moo ma indiwaat tey ba ma toogaat ak yéen nii yaay démb ba léegi ñu tëddee man ak Zeyna ci néeg bi mun maa feral samay rongoñ da nga jël sa doom yóbbu rek abandonné Zeyna maa ngi moom ñoo nekkandoo ci say loxo ba am fukki at ñun ñaar ñëpp ku ci nekk am 10 ans man ma dem sama kër bàjjen Ndeye Maguette Mbaye terewul papa Badara ma fa fekk bokkul ak ñun xeet mais daf maa téye def ma di doomam lu tax Paate deful noonu Zeyna lan moo tax ana lan moo tax daawoo dem di xool Zeyna ndax mi ngi lekk ndax mi ngi naan nga foog li mu doon def lépp ak kii laa faute ana lépp yow la gis nga doom dina ameel waajuram ak mais waajur tamit dina ameel doomam ak ana pour lan lii quoi pour lan tey ñëpp yàpp nañ Zeyna à cause de kan ñun ku ne di ko xas ku ne di saaga Zeyna man naka jekk ma xam ni lii du jikko Zeyna xamul lu bon ni ma tëddee ba guddi ci yee ko ne ko na ma wax lan moo waral lii te Zeyna mii ma xam waxtaan ak moom waat na ci kenn ki ñu yaakaar mooy lii di cigarette lii di sangat lii di mooy yàlla dootu ci jaar kon am ak kii laa fët Nafi lu ma wax sama xol bi fees na booleeg tàng na torop sax Nafi ku ne xam na ne man ak yow ak Paate ñoo bokk ndey ak baay yaay suñu caat ba yaakaar ne su ma jëlee sama doom jox Paate dana xalaat leneen ci sama doom lu di tiim sama doom di ko violé Nafi musuma am xalaat bu ñaaw ci Paate ndax dama jàpp ne maa moom ñoo bokk ndey ak baay Nafi maa jur Zeyna damay jug baalu ko àq loolu baaxul ci moom damay jug baalu ko àq baaxul ci moom Zeyna baal ma àq ay Zeyna xaw ma woon lii lépp dund nga ko